suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal surtout. Yàlla sunu neen Seex Ndiamé du sore ca Yàlla ba ma jiitaan ba mi door ca mooma nu ngi naan lii du sore salidar woni di Seex ba ngay gis nga ndax liñ koy faral di waxee ne képp ku jug ne day wër yàlla rek am na ci buntu buñ ko mën a jaaree ba yegg foofu noonu waaw moo waral nag kon yoonu sëriñ ak taalibe bi dafa doon loo xam te ni lu impératif la ci yoonu maam ci yoonu lislaam waaw diggante sëriñ ak taalibe bi mooy diggante yàlla ak yonentam diggante yonent beeg saxaaba yi gis nga diggante nuñ koy waxatee sax jaam bi ak boroomam moo waral metti woon na nag wala boog dañ naan sax yombul la ñuy wax ba léegi ngir maanaam yoonu yàlla ku la ko yombalal ku nekk moom moo la ko xañ ngir saa su ne ak jamono ju nekk ba woote bi doog a door amaana gis nga maanaam ñu ci bëri xool nañ gis ni ñii kat maanaam nañuy doxalee ni nekkul lay maanaam loo xam te ni dafay dem ngir maanaam ñoom dañoo toog ci seen intuition naïve yaa ngi gis ndax nous ne pouvons pas supposer maanaam avoir une connaissance réelle maanaam ci benn mbir sans avoir nu ñu koy waxatee sax la certitude de le connaître maanaam nu ñu koy waxatee d'un point de vue objectif maanaam loo xam te ni maanaam yow gis gu biir nga ci am noonu ko tubaab bi jàngalee ne mbir ma kat ba nga ko bëggee xam da ngay dem ba ca borom mbir ma nga laaj ko wala nga nekk ci biir mbir ma gis nga kon kooku noonu gis nga rek moom moo mën a xam li nga xamante ni moom moo sabab waaye bu fekkee dafa toog ci intuition maam mën naa xool ne gis nga mbir mi du luy dem wala du luy yaatu wala dara waaye après ak seede jàmm ñi ñoom bu ñu dëggalee rek suñu borom fekk leen ci seen dëggal googu noonu après dafay daal di yaatu moo waral bisu ñaar fukki fan googu noonu lépp ci la xewee waaw lépp ci la xewee waaw Cheikh Modou Moustapha Al Amine Sarr di suñu yaakaar waaw di suñu yaakaar ki nga xamante ni gis nga maanaam moom mooy raxas xol ci ndoxu ragal yàlla moom moo joxe secret laa ilaaha illallaah ci kooku maanaam ci lañ jëlee maanaam xam-xam ci biir kër sëñ Touba ci lañ jëlee xam-xam ci biir kër boo mënti gis xam-xam ba fay eggale ci yàlla xam-xam boobu noonu mu ngi ci biir këram. sëñ Touba moom wooteem bi maanaam lim leeral dafa bari diggante sëriñ ak taalibe bi la leeral diggante kay sàkku ak ca kañuy ñëw di sàkku sa ca moom waaw sàkku wuñ ci moom àdduna waaye sàkku wuñ maanaam sàkku wuñ ci moom lu dul leeru yàlla taxut a jóg waaw ndax tey boo demee ci Masaalikul Jinaan sëñ bi mu ngi fay leeral daat ne ñaari façon vision la nit di am di ko jëmale ci benn mbir ñu ne la vision par soi ak vision de soi waaw la première elle se caractérise par la connaissance de la réalité propre des choses waaw gis la bi nga xam te ni jàmm bi elle est effectuée par soi mais sur une réalité hors de la sienne à laquelle il s'identifie maanaam bu boobaa maanaam mbir mu ne mu xam ca dara waaye am na vision de soi bi nga xamante ni maanaam jàmm bi amee na ko waaye foofu noonu connaissance de l'être en tant qu'être la bu boobaa nag aji xam gi maanaam moom mooy ñëw gis nga ci xamam gis nga mu jaare ci maanaam mu jaare la ci moo tax nekkul loo xamante ni maanaam jàmm bi da koy am te jaarul ci wasila ngir ñu ci bëri dañ naan jëmm ji ba mu ñëwee kat yàlla bi ba mu tegee jëmm ji ruu gi dafa ñëw ñu ne ba mu ci nasee ruu gi après ci la dund mën a am jàmm bi mën a kii maanaam mën a interagir ak monde physique bii nii waaye dafa am beneen troisième propriété sous-jacente bi nga xamante ni moom moo waral tey sax jàmm di am ay décision di jël wala di jëflante nii wala ne ngir kooku noonu maanaam moom la ñuy woowee ego bu dee tubaab danaan ego waaw un peu comme ni ñuy waxee ne chauffeur kat moom mu ngi ci biir oto
di dawal di yóbbu passager bi point A wala point B wala point C wala fu mu ci mënti doon waaye kooku noonu kat moom moo ñu gane si jamono ji nga xamante ni maanaam woo nañ ñu pour maanaam jamono ji nga xamante ni maanaam dem nañ ba àdduna bëgg a teew ci suñu xol maanaam kooku noonu moom moo teew lëndëmalaat bagage yi ba tax ñu daal ne da ngaa jaar ci réeru fàtte géeju fàtte fleuve de l'oubli boobu ñuy wax waaw waaye fleuve de l'oubli boobu nekkul lu dul bakkan rek bakkan la te bakkan boobu noonu jàmm bi moom lay amee ba tax maanaam du mën a jublu yàlla kooku nag ñuy woowee ego mooy waral ngay am nu ñu koy waxatee yenn jikko yi nga xamante ni maanaam kooku boo ko jëlaatul rey wala nga delloo sa dund googu noonu ci yàlla doo mën a jëriñu doo mën a jëriñu waaw ndax ci ñaari type de vision boobu noonu rek maanaam tey jii nii maam ñi nga xamante ni ñoom dañuy def physique dañ koy leeral ñi nga xamante ni maanaam ñu ngi yëngu ci wàllu maanaam ni ñu koy waxatee physique des particules dañ koy wax ñu daat ne monde la bi nga xamante ni maanaam doo mën a porter sa observation nii rek maanaam mbir mi leer la waaye dafa am ñaari ni ñu koy waxatee sax ñaari taxawaay yoo xamante ni maanaam di nga ko amee pour affaire bi mën bagage bi nga xamante ni mën nga ciy dund maanaam mu dog laa leer waaw soit day doon un observateur vis-à-vis d'un point intégrant maanaam à la structure maanaam wala ni ñu koy waxatee sax observateur boo xamante ni il se trouve au loin bu boobaa ñaari xam-xam yi bokkul waaw bu boobaa kii da ciy yor xam-xamu taqaluum bi muy wax rek nii te maanaam yeggu ca dëgg-dëgg ak ki nga xamante ni maanaam yor na ci bu wér bi nga xamante ni maanaam moom amee na connaissance réelle de la nu ñu koy wax des choses moo tax Baye Fall ku bëgg a xam Baye Fall amaana ci Baye Fall ngay jaar wala nga ñëw laaj Baye Fall moom mu leeral la waaw moo tax nag dafa yéeme ndax amaana maanaam ñu bëri comprendre lu ñu Baye Fall ñoom bu ñu gisee dañoo yaakaar ni maanaam ay jaam lañ yoo xamante ni maanaam dañoo dajaloo maanaam am na nag lu ñuy maanaam ñii moom am na lu ñuy sàkku waaye nag li ñuy sàkku ñoom jombala nañ ni ñii maanaam la ñuy sàkku dëgg mooy la nga xamante ni gis nga moo boole woon gaa yu baax ya ak seen nit ya waaw ndax ci loolu noonu ñu jox kese ci la jàmm mën a jaar ba njëriñ fekk ko àdduna ak alaaxira ci loolu noonu kese ndax laa ilaaha illallaah dañ ne la moom mooy baatu dëgg te moom mooy caabi àjjana waaw kon mbir la boo xamante ni jàmm da koy amee mu doon njëriñam fii ak fan jëm wala amewu ko bu boobaa bu demee ci yàlla maanaam ay xisaab da koy dal moo tax kenn ku ci nekk ci laa ilaaha illallaah googu noonu nga xamante ni Cheikh Moussa moom la jëlee biir kër sëñ Touba jëlee ko ci Muhammad Rasulullah jëlee ko ci yàlla ñu ne xam-xam boobu noonu benn fii la rek du dog ba léegi moom moo fi nekk moo waral ñu ne al ulama warasatul anbiya yi boroom xam-xam yi ñooy doon yenent yi boroom xam-xam yi nga xam te ni ñooy doon ñooñu dañ leen a déy xam-xamu yenent ya moo waral du loo xamante ni maanaam jaam da koy amee nii ngir rek maanaam dafa toog rek di xalaat ba mu doon mbir moo xam te ni dafay ñëw rek wàcc ci xel mi ngir jàng mënu koo may nit faaw nga doon talabu maanaam aji talabu ki nga xam te ni dafay sàkku yàlla maanaam ñu jaarale la ci yoon bi maanaam bi nga xam te ni gis nga moom mooy joxe loolu noonu waaw lu ko mooy rek bu boobaa après yow maanaam day mel ni loo xam te ni maanaam xam-xamu wax dong lay doon ngir maanaam du am consistance interne bi nga xam te ni maanaam moom mooy jox xam-xam bi jëmm moom moo koy taxawal moom moo koy dëgëral gis nga ndax dañ ne ponk islam juróom la waaye ponk yi ngëm juróom benn la foofu noonu ngay ñëw fekkaat fa ay mbir yu bari yoo xam te ni mën ngaa leeral ni ñoom jaam ñi ñoom ni ñuy dundee jamono jii nii maanaam bokkut ak ni ko yàlla nammee bu wér ndax bu ñu nee ponk yi ngëm juróom benn la gëm yàlla gëm yonent bi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm ndogal bu neex ak bu naqari gëm bis bu mujj ba te dañ ne la yonent yi laa nu farqu bayna ahadin min rusuli amul xàjjale ak seen biir kon kenn ku ci nekk moo gëm rek te gëmee ko ay pratique am ak ay ni ñu koy waxtee ni mu doon jëflanteeg koo ci gëmee noonu rek keneen ka noonu nga ko war a gëmee ba tax na ñi nga xamante ni gis nga ñoom dañ ne islam boo jemul jàkk ji julli rek wala boo koorul rek yow nekkoo ci boobu ñoom dañoo juum waaw ngir yàlla ba muy wàcce islam di jël caabi àjjana di ko defar maanaam di jël njëgga di ko def laa ilaaha illallaah boobu toogul ba benn jamono muy bëgg ne day soppi njëg la rax ci julli wala mu rax ci koor wala mu rax ci leneen ak leen moo waral Baye Fall bi dafa transcender nu ñu koy waxatee li ñu naan pratique jëmm yooyu noonu moom jéggi na loolu ba toog ci jëf dafa toog ci nu ñu koy waxatee sax maanaam xàq bil xàq la toog moo waral moom maanaam fa muy jëfee yàlla da koy fay ci loo xamante ni maanaam du lu muy ñaanaatu wala dara de waaye maanaam ci jaayante la toog moo waral Cheikh Fall daal ni maanaam lu liggéey di maye ma dus naa koo ñaan yàlla foofu nag la Baye Fall toog moo waral dafa doon loo xamante ni maanaam du lu ñuy maanaam lu ñuy bàkkoo la sax laay wax lu ñuy bàkkoo la ngir
du suñu njàmbaar waaye moom ci ak mbaaxam ak yërmandeem ak nuñ koy waxatee sax dayoom ni li nga xam ak sañ-sañam moom moo xool zalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim moom moo xool jëmm ju ko neex mu daal di koy def ci yow. kon du loo xamante ni maanaam dañoo ñëw dal ci par hasardement nii yàlla def ko ci jëmm yi par hasardement nii waaye dafa doon dëgg goo xamante ni maanaam ba muy jógee ci yàlla elle nous a été destinée yàlla moom moo ko jël teg ko ci nuñ koy waxatee sax loxoom nitam mu jaarale ko ci ñun waaye nag foofu dafa leeral wa maa yazaalu abdii yataqarrabu ilayya bin-nawaafili hattaa uhibbahu fa izaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu llazii yasma'u bihi wa basarahu llazii noonu la demee ba ilaa aaxiril hadiis ñu daal ne boo ma dee bëgg-bëgg lu ci di def lu baax dinaa ba ma bëgg la man yàlla dinaa doon jàpp bi ngay jàppee dégg bi ngay déggee dox bi ngay doxee dinaa doon say bët dinaa doon gis nga kon tey jii nii maanaam ndax innamaa yubaayi'uunaka llaaha yadullaahi fawqa aydiihim li mu waxoon ci alxuraan dafay leeraat waaw ñi nga xam te ne ñu ngi jaayanteeg yonent bi jaayante wu ñëw yow mais man la ñuy jaayanteel man yàlla mais à travers yow ndax man loxo yàlla moom moo féete kaw ñoom seeni loxo waaw ndax bu dee ñun suñu loxo yi am na maanaam appareil kese la mais soutien bi jàpp bi loolu noonu sirru la mu ngi jógee ci yàlla moo tax du loo xamante ni maanaam ci sikki sàkka la jàmm di toog di ko dund waaye dafay doon maanaam loo xamante ni maanaam jàmm da koy amee ay mbiram baax fii ak fan jëm waaw ñu ngi koy fasal nag kullukum di leen bégee di leen màggalaat bu wér a wér a wér a wér ak yeeslu nag ak yeeslu bu wér a wér a wér a wér waaw jaajëfati waay suñuy jaar daal dañu nekkoon ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.